Seydina Muhammad Sëriñ Tuubaa nee na xidmatuhu anil uyubi asabat ayib boo mën a am booy liggéeyal njool Màkka borom Màkka ak Madina sa ayib day dem wal istiqaamatan wa safwan wa abat Sëriñ Tuubaa nee na istixaama ngay am taxawaay wa safan ak sell goo xam ne wahabat ki la koy mooy Seydina Muhammad kawnul Mustafa Raïsa moo tax mi ni lii ñeel na ma baana wóor na ñëpp ni kawnul Mustafa Raïsa Seydina Muhammad mooy président yonent yi suñu borom les 124 000 prophètes la yónnee tànnaat ci 313 tànnaat ci 25 tànnaat ci 5 di ulul azmi tànnaat ci ñoom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax Sëriñ Tuubaa nee na lii baana kawnul Mustafa Raïsa li kulli man xat fudilu ruusa boo fee gënee ba ñu naan la yaa fi gën ki tax nga gën mooy njool Màkka borom Màkka ak Madina li kulli man xat fudiloo ruusa xanaa xamoo ku ñu mën a ñëw ci moom di ko tagg naan ko yaa fi gën ki tax nga gën mooy njool Màkka borom Màkka ak Madina xul xat amaa fawqa kulli raqaba moo tax Sëriñ Tuubaa jël xalimaam ni huwa alxabibu allazi min ajlihi xuliqat xalaiqullahi kal amlaaki wal basar wa ka samawati wal ardina xaatibatan wal barri wal baxri misla riqi wa sajari wa hakaza jinnu aydan ma bahaimiha wa kal jamaadaati misla nabqi wal xajari nee na huwal xabibu lazi mooy soppeb yàlla bi nga xam ni min ajlihi ci màggaayam xuliqat xalaiqullahi kal amlaaki wal basar ci la ñu bindee malayka yi du ñu lekk du ñu naan du ñu mooy yàlla ci ndigalu suñu borom la ngir Seydina Muhammad wal basar suñu borom nee na wala xadd karam naa bani aadama ngir Seydina Muhammad nee na wa ka samaawaati asamaan si amul poto bu ko téye ngir Seydina Muhammad wal ardina xaatibatan suuf si Seydina Muhammad géej gi Seydina Muhammad jéeri ji Seydina Muhammad moo tax Sëriñ Tuubaa ni ko lil Mustafa nawaytu ma yujaddidu sunnatahu al-arra wa in ahmad assalaamu aleykum wa rahmatullah jërëjëf Ousmane am na ñoo xam ne ñu ngi may message nañ bàyyi kenn wala ñaar rek daal di dugg ci téléphone yi su ko defee ñu yeggale waxtaan wi xam naa li ci des ci simil bi day waaj a yemb sëñ bi sëñ Baba soxna Kolle Sall ak soxna Kiné Diouf bu Thione Seck ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax a baax soxna Kolle Sall bu Géejawaay maire Mbowa